mbokki internet yi nuyu na leen fi leen daan nuyu seen leader info leeral ak Actu People ku xam fi ma taxaw ñi nga xam ne ñu ngi ci béréb bu tedd di béréb bu sell mooy kii di béréb bu kan kii di Maulana Cheikh al Islam Baye Niass ñu taxaw si këram gi ngeen gis ne taalib yi ñi xër si Baye loolu dañ koy wane rawatina bu ñëwee si béréb bi Baye makkaana woon dëkkoon fi di fi amal ay jaamu yàlla waaye di fi daje daan fay daje sax ay taalibeem te mu leer jàkk ji parce que waaye jamono ji toll ni mu leer parce que mbaar bi ñu fi def pour war amal gàmmu gi tey nag ñu toog ci guddi gàmmu ñu ñëw xool ni taalib yi siyaare yi di béréb bu tedd bi di béréb bu kii di Maulana Cheikhul Islam Baye Niass kon di wax sama technicien léegi rek mu topp ma ñu xool taalib yi ñoom ni ñu amalee seen siyaar ak lan moo waral tànk yi day tey la wala boog yàgg na ak kóllëre gi ñu seq ak Baye moo tax jamono bi ñu toll nii ñu amal lii di seen jaamu yàlla xam naa ni may def damay def diir rek njëkkee si góor ñi ba pare doo ko walbateeku si jigéen ñi sama technicien topp ma. ñëw leen si jàmm. yaay booy maa ngi lay siyaare. yal na yàlla nangu. ñu fekkali si béréb bu tedd bi mooy kër kii di Maulana Cheikh al Islam Baye Niass lan moo waral tànk yi. tànk yi yaa faatu mooy sama turandoo. di ko ñaanal yàlla yokk leeram tan si barkeem. si barke Maulana Cheikh al Islam. mbégte rek ak kontaan. di ñaanal sama waajur sama yaay. yal na ko yàlla yërëm xare ko àjjanay firdawsi ak bépp bi mu fi fekk ñun Maulana Cheikh al Islam rek moo ñu ñor di ñaanal rajo bi yàlla na rek ay rajo ci barke Seydina Mouhamed. loo yëg nga ñëw jege ci sa soppe ñëw si kër gi nekkoon te taxaw woon fi wala loo yëg bi nga duggee ci biir. kontaan taw Baye Niass moom turandoo taw Baye Niass bu duggee rek kontaan lay doon di ñaanal waa Sababul Faydu yi ñaanal autorité yi yal na yàlla yokk seen garaat mu jëm ci kaw si barke Seydina Mouhamed. looy wax yaay booy yi ak xel yu jigéen yi dugg ci biir di siyaar lan nga leen di dénk. nan laa leen di dénk nañu ànd ak dal ak tey ñu xam ne àdduna amul solo jaar jàll la rek waaw jaar jàll la rek ñun ñëpp Maulana Cheikh al Islam moo ñu fi indi ñun ñëpp Maulana Cheikh al Islam moo ñu fi indi. bu doon Maulana Cheikh al Islam kenn du fi ñëw yal nañu Baye Niass fay yal nañu Maulana Cheikh al Islam fay te ñaanal Cheikh imam Cheikh yàlla gën koo dëgëral may ko wér ñaanal Mahi Cissé ñaanal kii Baba Lamine Baye yal na leen yàlla may wér ci barke Maulana Cheikh al Islam. ñu jëm ci gàmmu ñu nekk ci guddeem gi parce que looy yëg ak gàmmu. kontaan mooy sa première année xam naa ne moom du bëri mais. waaw ñaata année ngay gàmmu ci lii. chaque année damay gàmmu ji chaque année damay gàmmu ji kontaan rek. kontaan rek. kon yaa ngi xaar daal guddi nga. waaw maa ngi xaar dugg ci tànt bi waaw maa ngi di xaar rek defar dugg ci tànt bi dama gaañu woon ci tànk nag ci hôpital yi laa dem américain yi. ba toppatoo na la toppatoo. waaw toppatoo nañ mu sama kër doom laa daal. chaque année kër Adja Ndeye laay daal xam nga rek yàlla moo weddi ma dem kër sama doom xam nga chaque année dafa fi doon daal ma ne xaaral rek ma dem fa moo gën a rafet daal dañu mën nañoo toog ñu ne Adja Ndeye daal nekkatu fi Zahra du fi ñëw xam nga Olof Njaay mu ne kóllare gannaaw lay féete waaw yàlla baax na. merci beaucoup yaay. waaw incha allah. yaa Seyda maa leen nuyu. yaa ngi si jàmm bu baax. bu fekkee ne si buntu këru Baye Niass lan moo waral tànk yi. jéggal ma ko ba beneen jéggal ma ko rek. mu jéggal ma ko. maa ngi lay siyaare. bu fekkee ne si buntu këru Baye Niass ngay fas yéene dëgg ci këram lan la ak looy yëg ba chaque année boo ñëwee daal foofu di nga ñëw dugg ci biir kër. jàmm laa ci yëg jàmm xam nga moo ngay wër. war na ngaa dagg billet nga dem fii ba Makka di wëri ñëw na ba ci Sénégal il faut ñu ñëw màggal ko teeroo ko rafetal ko ñu am jàmm bu ci am. kon daal sax da nga teg fasanteeg moom kóllëre chaque année boo ñëwee daal di nga ñëw ci biir kër. wallahi saa yu jotee soobee yàlla bu fekkee maa ngi wër damay ñëw ba fii bu soobee yàlla ndax kóllëre bu rëy moo nekk suñu diggante. loo yëg boo duggee ci biir.
mooy sama xol day tooy duma xalaat àdduna àllaxira laay xalaat. daal soppe mooy seet si soppe. wallaahi damay kontaan rek ma bëgg. ngay jigéen ñu sàmm si teggin yoo xam ne booy seeti kilifa ndax teggin yooyu yaa ngi koy ñaax ñeneen ñi nga xam ne dañuy dugg ci biir kër gi wala. booy dem da ngay war a def da ngay ànd ak sa matuwaay nga ànd ak sa dal nga ànd ak yaru nga xam si kilifa nga ñëw loolu moo war. mën na noo xayma ñaata at nga fi ñëw di. man bii moo may def ñaari at soobee yàlla bu ma yàlla mayee wér ak am damay ñëw ndax man nag sama njaboot yëpp ci baay lañu nekk wallaahi ndax ku baax moom da ko war bëgg rek waaw yàlla na ko yàlla defal jàmm ñun ñëpp yàlla fajal suñu aaju ñu ngi ànd ay feebar yàlla may ñu wér may ñëpp wér yàlla ubbi mbooloom mbokk jullit yëpp ñu ànd ak wér yàlla nañu yàlla yàggal ci diine islaam. maa ngi lay siyaare. kii dëggul kii dara. waaw maa ngi lay siyaare ñu fekk la si buntu këru kii de Cheikhul Islam Baye Niass lan moo war a tànk yi. pour ñëw siyaare si suma sëriñ rek waaw su ma fi duggee yëg-yëg ma am maa yàlla rek ñoo ko xam suma xol bi day sedd guy yëpp si Baye rek moo ko waral waaw lépp luñ fi ñaan rek yal na ko yàlla nangu waaw. bi mooy ñaata année nga fiy ñëw. mënu ma koo compter bëri na depuis ma nekk jànq ba tey maa ngi ñëw fii di siyaare waaw. boo duggee ci biir looy yëg. lu ma yëg moom macha allah mënu ma ko wax kenn daal waaw. nga wax sa mbokki jigéen ñi xam ne ñuy dugg ci biir yenn saa yi di xaw a ñàkkee teggin kër gi yow loolu ban message nga leen di. loolu moom wareewut boo ñëwee bërëb yi da nga wan a waree yar ak teggin waaw jigéen moom même su nekkut bërëb yi sax foo awa rek da nga war a wane yar ak teggin baax ñu noonu yaay booy. waaw bu fekkee la seen lan moo waral buntu këru Baye Niass yaa ngi mel ni ak yéen jigéen ñi lu tax ngeen song ko. mbëggeel bi la rek. mbëggeel bi waaw mbëggeel bi rek la. mu ngi noonu comme ni mu leen ko wax ba tey rek dana leen toppal rang yi laajal leen suñu mbokk yi taalib yi wala mbokk ñu sopp kër gi yaay booy maa ngi lay siyaar. ñu ngi delloo ziar saa su ne. lan moo waral rang gu métti gi. lan moo waral rang gu métti gi. rang gu métti gi. bëgg Baye rek. te sopp ko wallaahi azim loolu rek la. waaye di leen yow daal dama fas yéene rang ba fa ngay. ba yegg wallaahi azim lu ne ak guddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ñaan yàlla nag ñu teewee ko ay déwén te rafet teewee ko. mu ngi noonu ba tey yaa Sayda siyaar naa la. delloo ziar. ñu fekkale sa rang gi xam naa soppe bu ma neexee ne soppe mooy dem siyaare ji soppe lan la loo yëg ba yow boo ñëwee force di nga dem ci kër. mbégte rek la ñuy yëg boobu ba tey di ñaan yàlla yal nañu fi yàlla wanale ay ati at. Amin mi ngi noonu xam naa ne comme ni mu leen ko waxee rang gi nag moom jamono jimte dool day dox moo tax xam naa ne jël fii wala di wax ak ñoom day xaw a ñëw waaye gis naa fi ay hôtesse salaamaaleykum. yaay booy maa leen ñoo lay fay hôtesse yi moom hôtesse fan la. Kër Mor Kane. Kër Mor Kane. Kër Mor Kane kon daal Kër Mor Kane saa yu ñëwee nii leen di hôtesse pour dugg si kër Baye Niass. waaw. ñaata année nga dégg ñetti année. waaw. ñaata année ngeen daal saa yoo leen di ngeen song kër Baye gi dem siyaar. waaw loo leen ci yëg ak ban yokkute ngeen ci gis. Bànneex. ngeen ci gis si lii de rangu jigéen ñi diñ ci rangu góor yi xam nga ne kër gi moom góor ñi jigéen ñi ñoom ñëpp dañuy song wax waaye benn tout tànk laa fa seen laaj après mooy de xale bi maa ngi lay nuyu. maa ngi. mën naa xam tur bi. noo tudd. Aliou. waaw Aliou ñu fekk la si ngay rang ci buntu këru Baye Niass lan moo waral ba ngay rang. dañ kaa bugg. da nga bëgg Baye Niass. waaw kon da nga bëgg dem siyaare ji sa soppe fi mu nekkoon. waaw. moo tax nga nekk si rang yi est-ce que rang gi métti na wala méttiwul ndax gone nga xëy na amoo kàttan beeg doole bi est-ce que xawut a métti si yow. déedéet. méttiwul. loo yëg boo duggee ci biir. damay kontaan. mbégte nga yëg. mi ngi noonu. waaw bu fekkale si rang gi jamono ji la kër bunta kër Baye Niass bi lan moo waral. waaw bëgg siyaare Cheikh Ibrahima rek ndax moom moo ñu ko jaral ndax yitte yi bëri neen lool te danaa dagg lépp ndax ñëw màggal bisam bii bis bi moom moo ko waral kenn waralu ko warul moom waaw ran bi xat na nag yoonu métti na waaye xam nga rek moom moo ko jar lu mu jar rek dañ koy jox ndax Cheikh Ibrahima dañ kaa bëgg ay taalibe Cheikh Ibrahima la waaw
chaque année nii nga koy jàpp. waaw chaque année incha allah nii lañ koy jàpp fekk ñu ngi ànd ak wér dinañ ñëw incha allah teewal ko bisam bi. loo yëg boo duggee ci biir. moom moo duggee ci biir moom lu may yëg nii moom wax dëgg yàlla da nga xamante ni lii nii boo ko yëgee rek fii la ndax fii nii maanaam boo dugg fii sawartu ngay am ak woyof ngay am fii rek nga ko mën a amee. waaw maanaam ñaata année ngay amal lu mel ni. ñaari année maa ngi ñëw nag fii bu may mën a ñëw rek lépp maa ngi am wér ak jàmm moom incha allah fii kenn dootu ma fi jiitoo ndax maa ngi fi gis yokkate bu baax a baax a baax. maa ngi fi yokkate gu am solo ndax ba at ñu fi ñàkk a ñëw at ñu fi ñëw léegi moom gis nañ changement bu baax a baax. waaw kon daal gis nga ne sa soppe mi ngi ànd ak yow. waaw mu ngi ànd ak ñun bu baax a baax waaw. ba tey ñu toppal leen rang yi kilifa yi ñu ngi lay siyaar ñu fekkale si rang yi buntu kër Baye Niass lan moo waral tànk yi. dañ leen ziar bu baax a baax ñu ngi sant yàlla bu baax alhamdulilah ñu julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw si rang ci buntu kër Baye loolu lu rëy la si ñuñ lu rëy la si bépp taalibe ndax Baye moo ñu ko jaral Baye jar na lu ne Baye jar na lu dul loolu sax ñu ngi sant yàlla bu baax a baax ndax Medina Baye ku fi ñëw da nga war a am teggin bu baax da nga war a am leneen ak leneen ak leneen bañ a buuxante ak nit ñi bañ a def leneen ak leneen néegu Baay nag dañ ko war a ziyaare rek moo tax ñu ñëw di ran fii di ko ziyaare bu ñu ñëwee ziyaare dañu am dolle ko ci moom lool loolu moo tax ñu ñëw fii di ziyaare ñu sant la bu baax a baax alhamdulilah. daal yow da nga fasalante rek kóllëre ne saa yoo ñëwee daal di nga dugg ci biir kër gi ziyaar. incha allah loolu moom lu am la. ndax at yi ñëwoon naa fi te maa ngi fii ran damay ran bu ma rané ba pare dugg ziyaare génn waaw te àndal naa ñeneen waaw. lan mooy ñaata année nga fi ñëw di amal lu mel noonu. 5 ans boo xoolee maa ngi ñëw fii 5 ans waaw. sant yàlla bu baax ñu sant yàlla daal. noonu sant yàlla ne papa maa ngi lay siyaar ñu fekkale si rang yi te jamono jottali xaw nga màgge lool mais terewul jaa ngi koy jaayante ak gone yi di ba ñàkkante lan mooy secret bi. waaw secret bi de man suma wasila mooy sëñ Saliou Mbacké wante ndax daa am lu ma dénk mu ne kilifa diine yëpp benn lañ fi yàlla waaw. koo mun a dem nga siyaare waaw dama gàmmo si nii koo mun a dem nga siyaare ko rek te yàlla tax yàlla moo yoral boppam ndax Baye Niass a xaritu sëñ Touba la waaw te sëñ Saliou Mbacké moo ma digtal loolu mu ne ma kóllëre gi nekk suñ digganteeg Baye Niass fépp fu la gàmmo bi fekk su dee fekk na la kaw la na nga mottali kóllëre gi. kon daal yow kóllëre googu ngay wéyal ba léegi. waaw kóllëre googu laay wéyal ba léegi incha allah. boo duggee ci biir loo yëg. su ma duggee ci biir wax dëgg yàlla suma xol bi day mel na baaru glace waaw wax dëgg yàlla ndax Baye Niass jaral na ma ko te suma kilifa sëñ Saliou Mbacké moo ma ko digtal waaw. waaw loolu rek si bés bu tedd mooy gàmmu jamono ji toll comme li nga wax nga doon am murit ñëw amal fii si gàmmu fii si Kaolack. waaw wax mbokki taalibe yi. waaw mbokku taalibe yi de li ma leen di dénku nañ yaatal xol yi te ubbi te ñu yërmandante waaw loolu rek laa leen di dénku waaw. mi ngi noonu ba tey ñu ngi lay siyaare. waaw ñu ngi lay delloo siyaar. yaa ngi si jàmm ñu waaw fekkale si naa ngi kër Baye lan moo war a sang. waaw Baye Niass moo ñu woo ci yenent ñi bëgg ko wuy ci yenent di ko màggale guddi yenent te mu jaral ñu lu ne nag parce que li mu def si ñun moo bari ba nga xam ne mënuñu koo fay lu dul saa bu woote ñu wuy si ko ak lépp luñ ko mën a defee rek jaral nañu ko loolu waaw. jaral na la ko bii mooy ñaataal yi mu la jaral ngay ñëw. xaw na yàgg de heure bu ma fekkee ci jàmm dinaa ñëw fekkale si Baye Niass ci màggal guddi yenent bi def ko ci xol bu sell def ko ci cër yu neex def ko ngir jëm yàlla ji def ko ngir lu Baye Niass digle. looy wax mbokki taalibe yi siyaare ci biir. waaw nañ góorgóorlu ku nekk xam ne mbir mi benn la nañ bañ di xëcc di taf fële di taf fii ni moytu di féewale këri diine loolu am solo la.